mu daal di sant yàlla ne lii nag xéewal la boo xam ne yàlla moo ñu ko defal. mu tegal leen ci tamit ne Yaajuuja ak Maajuuja nag dinañ bëtt maanaam barrage boobu noonu, waaye nag loolu moom saa yu soobee yàlla rek, ndax Yaajuuja ak Maajuuja chaque jour ñu ngi jéem a génn, waaye nag daa soobagul yàlla, mais saa yu soobee yàlla dañuy génn foofu noonu. waaw bu ko defee fi ngay tëjee nag mooy lu tax ñu tuddee ko Zul Qarnayni, ndax Zul Qarnayni du tur waaye ab dàkkantal la, waaye nag daa am ay wax yu wute te bari. léegi nag ñun dañ see tànn ñeenti wax rek. bi si njëkk mooy ne moom dafa nekkoon koo xam ne daa ñëwoon ci ab xeetam di leen woo ci jaamu yàlla. ñu damm benn béjjënam ñu damm béjjën ndeyjoor mu dee, yàlla daal koy dekkalaat. mu ñëw di wootewaat ñu damaat beneen béjjënu càmmoñ bi mu deewaat, yàlla daal koy dekkalaat. ñu tuddee ko Zul Qarnayni. ñeneen ñi ne déedéet, li tax ñu tuddee ko Zul Qarnayni mooy dafa dem na ba yegg fa jant bi di fenkee ak fa jant ba di soowee yépp. ñeneen ñi ne déedéet, li tax ñu tuddee ko Zul Qarnayni dafa daan sol benn mbaxana boo xam ne dafa amoon ñaari béjjën. ñeenteel bi nag ne li tax ñu tuddee ko Zul Qarnayni mooy yàlla sun boroom da koo joxoon xam-xamu zaahir ak baatin.